bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara rawatina yéen ñiy siifur seen bi di Toubactu officiel tey nag dañ fi am gan gu tedd gan gu màgg ñu koy wax sëriñ daara sëriñ Abdoulahi Yakhine Gaye yor daara ji rëy rëy di daaray soxna maam Jaara Buso fii ci Touba Ndamaatu nekk ku jàmbaare lool masha Allah tey nag ñu dalaloon ko fii ci seen bi di Toubactu officiel ñu bëggoon a seq ak moom ci li nga xamee ne mooy actualité yi nga xamee ne yaay man dama ci am ak jaaxle ak njàqare léegi am ci yaraanga ji mooy man dama jàpp ne bépp réew moo xam ne am na ay kilifa yu fi ne yoo xam ne mën nañoo dimbali nit ñi mën na sauver aji jaaxle gu ne jàpp naa ne mënu si la seetaan ba Cheikh Bara Ndiaye fii mu àgg te mu àgg ah waa léegi oustaz est-ce que Cheikh Bara Ndiaye li tax ñu teg ko ci kaso est-ce que defu ko bàyyi maa déedéet Cheikh Bara deful dara Cheikh Bara dañu ko jaay doole maatee ko dégg nga réew mi ku ne xam na du réewum droit du réewum yoon réew moo xam ne ñi fi nekk dañuy waa léegi buum mi bamaagal suñu jaw na dañuy buur di buum mi lu la neex la ñuy def képp koo xam ne ànd nga ak ñoom te nañu gisee te nañu gëmee yow jàppal ne ku mucc nga ku ñoŋ nga di solo laal ak loo maa def na waaye képp koo xam ne bokkul ñoom gis-gis wala dañuy doxal yow gisee woo noonu jàppal ne ci en danger Cheikh Bara loolu moo ko dal day dégg ndax Cheikh Bara ku ne xam na ne amul lenn luñu mën a tut baaraam ne Cheikh Bara moo wax li ma def lii Cheikh Bara ab sëriñu daara la waa léegi ñëw dañoo la jàngal ko alxuraan la dañoo wax ne Cheikh Bara waaw dañoo kii ay appareil fekk ci ay transfert yoo xam ne moo ko doon transfert xale yi contraire moo am waaw transfert contraire loolu moo am sa Cheikh naa Cheikh Bara kenn fekku ci appareil am dara li koy firndeel mooy juge bi ko doon déglu bi mu noppee da ko jox ay appareil am war ko ne ko yow li lay wax dara newu ci yow mais parquet moo opposé wu parquet moo def appel te kuy wax parquet wax ministre de la justice ku wax ministre de la justice wax président parce que ñoom ci ndigal la ñu déglu kon nga jàppal ne Cheikh Bara ku ñu jaay doole la ku ñu man la nit koo xam ne yow bu dee sa jëmm wala fi ngay teew kenn mën la topp ci dara loo xam ne mën nañ ci teg baaraam yaa ko def wala yaa ko wax amul Cheikh Bara nit ñu jàmm la Cheikh Bara ñun fii amul lu mu wax lu ñu fekkee woon lépp ñu ngi ko doon gis Cheikh Bara sëriñu daara la nit ku fonk kilifa yi la ku gëm li mu doon la mais nag problème bi dong leen la mooy Cheikh Bara àndut ak Macky Sall problème bi il faut ñu xam problème Sénégal li fi nekk kii noonu ki nga xam ne mooy déranger mooy kan mooy ki nga xam ne ni état bi gisee wala ni président bi gisee ak ñi mu àndal yow gisee woo noonu soo ko defee rek xamal ne def nga ni deli Cheikh Bara loolu rek mooy ko doon mais dama jàpp ne réew moo xam ne dañuy wax ne réewum état de droit la loolu nga fee dox ndax état de droit mooy état boo xam ne dañoo war a yamale nit ñëpp nekk benn képp koo xamante ni defoo dara kenn bañ na topp ngir na ay yow faroog man wala kee nga faral kon léegi grève de la faim bi nga xam ne moom la def yow kon ànd nga ci ak moom mais grève de la faim dañuy xam lan moo ko war a pare Cheikh Bara man am naa ci ñu ma jot ñu ko jege ay xibaar ñu wax ne Cheikh Bara nee na lii mu jël comme xiifal du lu mënta ñàkk ci moom ndax màggal Tuubaa mi ngi jub si te musul tardé màggal Sëriñ Tuubaa bi kon nag lii nga xam ne ñu ko jaay doole te juge bi yabal ko mu ñibbi parquet dem opposé wu def appel loolu ñibbi Cheikh Bara nee na dara mënu koo tee ñëw Touba ñaaree mën a am mu ñëw Touba di noy yi fekk si màggal gi wala mu ñëw Touba ñu dëj ko biir Touba bu fekk si màggal gi waaye fasul yéene màggal Touba fekk ko feneen loolu ab sëriñu daara nga waaw ya alhamdulilah dañuy bu sukkandikoo ci l'islam dañuy wax ne lii nga xamee ne mooy grève de la faim nit ki bu ci faatoo dafa xaru ndax yow ànd nga ak ñiy wax loolu d'accord nga ci léegi foo ko teg waaw ak dara tubihul mahdurat lu ne am na sabab xam nga du jëmmi ñàkk lekk moo araam du jëmmi ñàkk naan moo araam xëy na bu fekkee dee am na ñu xool fu mu jaar innamal a'maalu binniyaat nit ki li mu fas ci xolam bi muy def loolu la ko suñu borom dox waaye léegi mënuñu wax ne fasul yéene ki nga xam ne dafa def loolu fasul yéene bi mu koy def jublu ci xaw waaye jubloo ko ci ni yaa mooy lan mooy lii ñu ma teg ci nekkul yoon ban arme la am bu mën a jëfandikoo ngir ñu teg léegi nag la nga xam ne moo ci amaat nag muy dogal ak ñi nga xam ñoo ko waroon a safee seetaan ko ba àgg foofa ñoo ñooy am responsabilité léegi bu ci faatu woon tey mënuñu wax ne moom moo sabab faatu gi ndax moo bañee lekk bañ a sababu ko dañ naan ñi ko jaay doole ñoo sabab loolu ñi ko xañ àqam ak droit mais est-ce que ñu ko xañ àqam ak droit moom dañ na ko bu lekk bul naan ñoom ñu ko tëj rek ndax ñu ngi koy jox bu lekk bul naan waaw ñoom aayuwuñ ko lekk aayuwuñ ko naan ñoom ñu ngi koy jox lekk ñu ngi koy jox naan mais ku baax dégg nga li ma wax sànq nee naa la du loo xamante ni si suwaa la du loo xam ne mën na ñàkk dafa gëm ne moom pas-pas ni ko ne ak pas-pasam dafa gëm ne man màggal Sëriñ Tuubaa mosuma ko tardé te du ma ko tardé mukk ñaaree mën a am
fii ñu ma téye dama fi jaay doole benn ñu bàyyi ma ak sama sago ma ne màggali wala ma di ko naqarlu ak façon bi ma man ta mooy xiifal bu fekkee seetaan nañu ba leneen am ci ñu xëy ma tubaab te fekk magal gi magal fekk ndax da ngaa gis ne kilifa yi dañ loolu dañ ci waxul wala da ngaa gis ne kilifa yi doxale li ma gëm kilifa yi ñu ngi ciy wax wala waxuñ ci man dégguma waaye li ma gëm mooy bépp kilifa boo xam ne man nga ci mbir mii dara def gi mooy gën ñàkk ngay def démb jën nañ beneen bi mooy bu fekkente ne sii la koy war a jàpp nga ne ay kàddu la yëkkati nga ko te ka nga sàkku ci moom ngir mu bàyyiwul jàpp na ne kookee amatul wàccuwaay ci sa barab loolu sama ngëm-ngëm la démb yónnee nañ ci ay xibaar ñu ne kii di Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou demoon na fi di ko seeti bëggoon ko tere li nga xamee ne mooy xiifal bi ba am na ñenn ñu wax ne sax kii di Serigne Mountakha moo ko yebaloon waaye bi mu demee dañoo lànk ne Serigne bi di ko gis dafa nga gisee loolu non mënuñu jaaxal parce que kilifa gu toll si Abdou Samad moo xam dafay jógee coobere boppam ndax même bu demoon coobere boppam dafa teewal ay kilifa yu bari am ñu ne ndigalu xëy dafa bàyyi ko waaye li wér mooy dafa am coobere boppam dana nga nag amoon na ndigal bu yàgg ci mu dox ci loolu waaye dem ba àgg Ndakaaru gisul Cheikh Bara loolu jur na njàqare ci ñu bari njàqare la mooy lan ndax dama jàpp ne xanaa ñi mu ñoo xañ Cheikh Abdou Samad bu gis sëñ Bara te fekk dara xew waaye dafa fekk gis sëñ Bara xel tey na moo tax képp koo xam ne am nga responsabilité leeral lan xew lu jot sëñ Bara fu sëñ Bara état am toll war ngaa génn wax ndax sëñ Abdou Samad jugee Touba dem ba Ndakaaru te seen sëñ Bara gisu ko loolu moom jur na jaaxle ci ñu bare lu ma yémbal Cheikh Bara mirtuwul lii Cheikh Bara nit ku baax la nit ku bëgg lu baax nit ku bëgg réewam la nit ku gëm yoonu murid la nit ku défendre kilifa yi la kon lii tey bu ko dalee man jàpp na ne taxawaay war na ca am bu teel wax dëgg yàlla waaye nag ba léegi weesagul dañu ko dimbali ngir yàlla Cheikh Bara ji fi nekk parce que